auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim gars yi ñëwaat naa de tey ñun ak Côte d'Ivoire Tikitien yi la du yomb de seen biir dëkk la ñu nekk mais yéenay les champions d'Afrique en titre nañu manko gars yi manko uti ndam li la Sadio Mané yow laay waxal le nouveau marié tey yaa war a njëkk a coxotaan kan yi waaw arbitre sifflé na de match bi commencé na When you have to go back to 1986, Senegal beaten 1-0 in the group stages. dem na de Sadio centré na Habib Diallo coxotaan na kan yi Habib coxotaan na kan yi Sénégal ñeex na 1-0 pour les Lions de la Teranga. Touch to control it. And another to lash it and 1-0 against Ivory Coast at 86. gars yi football leen waay yéen a ngi bàyyi de Côte d'Ivoire yi ñu ngi football de dal leen seen kaw waay ana football nawetaan bi ma leen xamee woon. They're coming forward again. Jallo again. Deuxième mi-temps bi commencé na mais gars yi Côte d'Ivoire yi ñoo ñu dominé de bu ngeen dugalee ba léegi da ngeen a bàyyi mais Aliou Cissé tamit lan moo ko tere def changement moom. ana Iliman Ndiaye wala nga dugal militaire dañoo dominé waay jàpp ko pépère ci na VAR arbitre amul dara de arbitre nee na penalty. Making it into the quarterfinals. Hands on hips for Kessié. Up he steps, up against Mendy. And he finds the back of the net. waaw day dugg kay. And Ivory Coast to level. And an enormous prolongation bi commencé na de gars yi baax na de amul bàyyi day ñëw inshallah. Temps bi jeex na. arbitre sifflé na nee na série sas la de gars yi man duma seetaan série de dama amee crise cardiaque ba si kanam. Zori yéen lay waxal de ku ciy dóor xoolal ma jox leen benn conseil na seq te ruqe de. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen